jàng tim xeeti xam-xam di jarbaatu Sëñ Mor Galaay Jaw tim Sëñ Mor Galaay Jaw moom ku jàng tuuti ci histoire moom xam nga ko histoire njàmbur ku ko jàng xam nga Sëñ Mor Galaay Jaw ndax mbàkki yu bëri moo leen jàngal ak bu supp si yu bëri ci moom lañ jàng ci gàttal rek dañ nga gàttal ndax Cheikh Mansour lañ bëgg a waxtaane tuuti rek ngir nit ñi xam ne kan mooy Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu Cheikh Mansour Diaw moomee bi mu màggee Cheikhul Khadim daal di ñëw jàlleen di fa fekk si waajuram woowu ak di yaayam jooju ba Cheikhul Khadim wooteel ba yoonu mu taxaw ci ñi njëkk a jébbalu ci la bokk na ci ñi nga xam ne jot nañ seenu cër Serigne Touba seexal na leen laataa muy dem ci biir géej te lépp luñ ci wax rek tëri ko indil firnde ndax ni ma koy waxee Cheikh Mansour Diaw moom jërul sosal histoire moom dafa bindal boppam ku bind nag ma des naa sukkandiku ci am bindam man caa wax lu leer ndax moom bi mu dikkee ci Cheikhul Khadim Serigne Touba dana ko noo tudd mu ne ko Mansour mu ne ko bal Mansouran ku ñu dimbali ne ko Mansour mu ne ko naam mu ne ko si cër yëpp a ngi may xamal ne benn musta mooy yàlla daal di koy seexal moom ba mu agsee rek loolu la ko daal di seexal moo tax mu bindal boppam ci xasida ga ne alhamdulillahi lasi li yasara bi xurmati alxadimi ma taassara yassara lil marduba wal murada bila anain wal muna li xaada maa ngi sant yàlla mi nga xam ne li góor yàlla yëpp daw di wuti yàlla la ko jël teg ko ci sama loxo ci ak jàppandal te teguma ci benn coono kon moom dafa egsi rek am li mu bëgg bi ko Serigne Touba seexalee mu génn ci wanal bi nit ñi ne ah moom di Serigne bi seexal na Serigne bi day gërëm la ko nit ñëpp naan ah lu tax mu gërëm ko nii moom agsi nangam nangam Serigne Touba ni lee tëll ne Mansour ndab lu fees la yomb laa fecci loolu la Serigne Touba wax na ne Mansour ndab lu fees la yomb laa fecci dañuy tënk rek mu jógee Càlleen mu nekk fa dikk Touba fekkee si sañ ci Touba bi ñu sañ ci Touba moom mi ngi ko fekkee ndax moom fekkewul bi Serigne Touba di ñibbi Touba ndax moom Serigne Touba moo ko julee loolu dinaa si ñëw waaye bi ñu sañ ci Touba moom moo bindal boppam ci xasida boppam wax naa la ne la lu ñu wax ci Cheikh Mansour Diaw man nañ ko sukkandikoo ci am mbindam xam ne jërul di ko kéréel ay wax moom jërul di ko kéréel histoire dafay sukkandiku ci mbindam rek wax dafa wax ne bi ñu sañ ci Touba dafa wax ne alhamdulillahi rabbil alamin ala xudumi xayril xadimi daaruhu Touba maa almuna wa wujudi ahli xaatibatan baaqina aalina inda daarihi Touba baxbax bi cheikhin karimin waahibin amala wa raafiin rutaban man daaruhu Touba faman yurid an yanaala alfawza fi abadin maa albusharati falyamil ila Touba laha min alfadli maa la fikra yabluquhu nujhun fa nujhun liman maalu ila Touba ki bind lii bi ñu sañ ci Touba moom la fekk wax nañ ne Touba ñetti kër rek moo fa amoon ñetti kër muy kër Cheikhul Khadim fi mu dëkk muy jumaa ji loolu moo doon kër Cheikhul Khadim kër Maam Thierno Birahim mooy fi daaree Kaamil nekk foofu moo doon kër Maam Thierno Birahim ñetteelu kër bi kër Cheikh Mansour Diaw la woon mooy tolloog fi ay Ahmed di nekk bi Serigne Touba sañcee foofu ba noppi dafa daan dem sañ ci Daaru Xudus dem sañ ci Daaru Minan sañ ci Daaru Rahman muy kër Sëñ Suhaybu fekk sañcoon na Daaru Manaan mag ñi saa bu ñu masaan di ñëw ci Serigne Touba di ko siyaare si ci kër Cheikh Mansour la ñuy di ko wàcc bu ñu dikkee mu dalal leen ba noppi ñu door a dox daan ko dem siyaare ci Serigne bi door a dem dikkaat door a ñibbiwaat ci seen soxla tey man lu ma la ci wax lu nekk dama lay indil firndeel ci mbindum Cheikh Mansour Diaw nga xam ne lii moom lu luñ ko kéréel waaye lu nekk la dane keroog bi Cheikh Mansour Serigne Touba jógee ci keroog googu Touba nekk ci yenn daaru yi imma Daaru Xudus wala Daaru Rahman wala Daaru Minan léegi nit ñi bu ñëwaatee di siyaare si Serigne Touba dañ koy jéggi di ko romb di dem Daaru Xudus wala Daaru Minan dootu ñu wàccee ci këram bi mu ñàkkee loolu nag ci la bind xasida daal di wax ne abki ala bu'di Touba daara qurbatina خذ بالكرام حبيبي مالك الله يا دهف نفسي على فقد النزول خيار الناس داري زائريه لله أهل على فقد عصم البشر رؤيتنا كشيخ أنت أمير عارف الله مع الكرام الرفيق باب مسكننا فوق جواد شبيه خادم الله يا ماني جوي
ñàkk gi nga xam ne ñàkk naa ko góor yàlla yi daan di wàcc sama kër di siyaare ci Seexu Xadim ñàkk ga ma ko ñàkk tey maa ngi koy jooy daan ne ku ci mel ne maam si ànd ak gaa yu baax yi ak kiraami rafiq gaa yu baax yi nga xam ne ñoom la la àndal baaba maskani naa ci suñu bunt kër lay daan wàcc soo ko jawaay di shabiha xaadimillahi ci aw naaru góor lay wàcc di dikkee daal sama kër doon jàll ci Seexu Xadim kon nga gis ne nit ñi mag ñi buñu daan masar wàcc Touba ngir siyaare Seexu Xadim këram la ñuy wàcc bu noppee door ko siyaare bi mu nee ba ñàkk loolu nag ci la bind xasida gi kon loolu dafay joxewaat beneen firnde mu bind ci Serigne Touba lu bari way ko ci lu bari suñu woy ñu bàyyi seen gaman suuf daf ñoo nettali ne dafa dem ci Serigne Issa Diène nee na bi mu taxawee ci bunt bi ba néeg bi dikk ci Serigne Issa ne ko Serigne Diaw mu Cheikh Mansour de mooy nuyoo nee na Cheikh Issa dana bëreet nee na booba mag la nee na nañu ñëw nee na bi mu ñëwee bi ma téyee doole la ma téyee ànd ak ni lux daal di ma dikk daal di toog mu ne ma yow de sa baay bind na xasida jox ko Serigne Touba man mii la Serigne Touba woo jox ma xasida bi ngir ma nekk sa seet daal ne ko xasida ngay nii ba mu ko bindee ba jox ko Serigne Touba ba noppi Serigne Touba daf ma koo wan nee na ma xool xasida gi yéeme lool léegi mu ne ma Issa noo gis xasida Mansour gi ma ne ko xanaa yéeme rek Mbàkke mu ne ma lu ne ci gën a yéem mais ma ne ko dafa bind wax fii ne ci bayit bii ne xustu bihi maa laa yaxuusu xayri min jumlatil ashaabi duuna gayri nee na am na ci yow loo xamante ne nii la mboolem ñi ànd ak yow ku dul moom amu ko ci lii de yéem na ma Mbàkke Serigne Touba ne ko noonu ma ko waxee noonu la amee ndax yàlla dafa yaa loolu Serigne Issa Diène moom moo ko nekk suñu way bi xasida gi Cheikh Mansour bind wax ci loolu xasida googu mi ngi fi Cheikh Mansour Diaw dafa wax ne nit ñi dañoo gis Seexul Xadim daw wuti ko ne man daw ma wuti Seexul Xadim nee na Seexul Xadim moo ma gis ma neex ko mu tànnaloo boppam dem ci boroomam ñaan ko ngir ma bokk ci moom mu jox ko ci ndigal mu door maa ñoo di taf ma ci boppam moom moo ko bindal boppam dafa wax ne jazabani li nafsihi al-wali al-Mustafa Muhammadul Baki nee na man day Serigne Touba moo ma ñoo di boppam daal di waxaat ne jazabani lahu bi xayri kasbi moo ma ñoo di boppam waaye fàgguwuma ko ñu ne kon noo def kon ba ñëw mu ne ball bi ixtiyaarihi ci aktaan na moom Seex Xadim bi is ni rabbi ci ndigalal buur bi muy ndigalal suñu borom dafa am ndigal ci suñu borom door maa jël door maa ñëw di tax ci boppam moo tax mu ne jazabani li nafsihi jazban yadu kama hadani siratal mustaqim xaada lahu tuulal mada mawlaahu bila xisaabin kulla ma yowwaa kon moom du ku ñuy fental ay histoire naan lii la def ci mbindam la ñu sukkandiku ngir wax moo tax it wax na ca xasida ga sabaxtu qawman laazamu tajalluda ala tariqihi alxadimi ahmada nee na yoonu seen tuwaay ku ci takk neer di ko liggéeyal nee na kooku raw naa la sabaxtuhum qayyan bi juudillahi maa ngi ko amee ci tawug yàlla bisal imaami aabidin ilayhi ci barkeb Seexul Xadim nee na loolu ci laa ko amee te loolu yëpp ay firnde yu bari mi ngi ci biir yoo xam ne manees na ko indi kërug Serigne Touba Xaadimu Rasuul gii ci njaareem bant yu mag yi nga xam ne moo ko waroon ba Serigne Touba ba mu bant yi dikkee mu ne nañ ko ci tappaat boo xamante ne naaru gànnaar bu yëg ci kaw biree moom sax du ko séen bant yooyu Cheikh Mansour Diaw moo ko jëlee Koungheul luyee sax wagaw saxaar def ko ci dikk indi wàcceem bi mu dikkee Cheikh Seck ñëpp a doon yàllu di indi ci biir kër loolu liggéeyal na ko Cheikhul Khadim li mu liggéeyal Cheikhul Khadim bëri na ba mu jógee Njàmbur dikk Serigne Touba jox ko ndigal ci mu sañ ci dëkk ci la sañ ci dëkk Bustaan Jaw ba mu sañcee dëkk ba mu waree dëkk ba matt mi daf ko daan yanu góor ñi tey ñu yanu di ci indi njaareem boo liggéey jigéen ñi yanu meññeet yi fa nekkoon muy déem yaag sump yaag daqaar yaag meññeet yooyu yëpp dañ ko daan yanu di ko indil Seexu Xadim ci wanagam loolu soxna Fatou moo ko nekk ni suñu way moo ne ko dëkk boo xam ne meññeet naag matt mi ci wanagu Sëriñ Tuubaa lañ ko jóor benn dëkk laa ci xam muy Bustaan bi ko Cheikh Mansour Diaw sañcee ba noppi dafa dikk ne ko sañ ci ba de góor ba de daanaka jekko nañ ko léegi Sëriñ Tuubaa ne yóot xalima yóot kayitu bi daal di bindal boppam bustaanul aarifiina fii xidmati xayril aalamiin dëkk booy xam yàlla yi ci la ngeen ji bindee sallallahu alayhi wa sallam loolu 1914 la bustaan boo fi léegi bustaan bii moo ko mag ndax bii 1914 la te Serigne Touba moo ko bind ci loxol boppam te mbind mi mi ngi ñun bind loxo Serigne Touba bi mu bindoon ne bustaanul aarifiina fii xidmati xayril aalamiin bind ma moom mi ngi fi mu nekk fii ànd ak Seexu Xadim di ko liggéeyal
di ko liggéeyal ba noppi boole ko di ko way li mu way ci Serigne Touba bari na wax na ci ay may yu bari yoo xam ne Serigne Touba defal na ko waaye wax na tim taxawaayu kan mooy Serigne Touba wane na ko ba ni Serigne Touba wayee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bépp baxaru jànkat yi ñu ngi may dégg bépp baxaru boo xam ne Serigne Touba way na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Mansour Diaw way na ci Serigne Touba ba ci baxaru bi mu tënkee mawaay bu sax Cheikh Mansour Diaw tënk na benn xasida boo xam ne noonu la ko tënk bi Serigne Touba ne bismil ilahi yanmullu hay bila manahi wala tihay mooy mu ne cas xalilu mam ne ko sarastu qalbi maa lisaani limati xubbi seyqu zamani zaaka almakiyu zaaka alaliyu zaaka alwaliyu seyqu zamani xasida bu gudd la ji def bépp xasida boo gis Serigne Touba Xaadimu Rasul way Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Mansour Diaw jël na wañ saar wayin woowee mu woyee ko Xaadimu Rasul liggéey Serigne Touba liggéey bu ma sëkk ci wàll yëpp ci wàllu doole ci wàllu joxe ndax moom nit ay ndawam nii la daan dawee di ñëw gànnaar tam dem na fa ay yoon dem na ñetti yoon gànnaar waaye ak ceex yóbbu ko foon ndax moom laata sëriñ bi di génn di dem géej lay jot ak këram fii waaye daf daan jël di yónnee di yan ay taalibeem Mamadou Faye Gueye Diaw ñii xam nañ ko bu wér daana ko yan mu yóbbu Mamadou Diop ñii xam nañ ko bu wér xam nañ ay doomam yi fi daana leen yan ñuy yóbbu gànnaar bu kii di dem kii di ñëw ba ni mu dikkee ci yéen Jolof teewul ay ndawam di dem ak dikk nii la dëkkee wala Cheikh Khadim ba ni Cheikh Khadim dikkee Njaaréem mu dikk dëkk seen moom mu digal ko sañ ci dëkk boobu ma la wax léegi di liggéeyal Serigne Touba boole ko di ko way liggéey ci lu bari am ci itam ay may yu bari dem na ba àgg ci moom ne ko dundu wi ilayhi xaaba xawsayni maxtafa ala kulli si kashin animin bila xatti xasida ga ma nga tàmbalee ma ngi ko tënki Ahmadou Bamba ne wax ajaaba ilahul arsh bibni muhammadi du'aa'i wa qad ala janabi bila soxti ca lay demee ba naan dundu wi ilayhi xaaba xawsayni maxtafa ala kulli si kashin animin bila xatti nee na ni ma jegee Seexul Xadim képp ko am kas te xam-xam bundul bindu te kas boo ko amee boo kaabaree boo ne Allahu akbar di jàkkaarloo kaaba gi nee na ku am xam-xam boobu xam nga ne sama jege Serigne Touba diggante benn jéego rek la nee na loolu umbul ko am kas loolu bind na ko dem na ba wax ne ko balaa i wa asqaami li xayri bihin tafat kaman tafatil akdaaru anni wa adrahti nee na samay njàqare samay coono samay métti nee na suñu borom dàq na ko ci barke borom Touba nee na loolu adduna ak alaaxira la man ak samay ñun ginnaaw dafa xaw a guddi te ñuy gàttalit dañuy tënk rek bi nga xamee ne dem na di liggéeyal Seexul Xadim di ko liggéeyal ba agsi ci war a noppalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul daf taa woo mu ñëw bi mu ñëwee mu woo Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridiina mu ñëw bi mu ko wooyee mu ñëw xisa bii ma lay wax si Mour Anita Fall moo ko nettali sama woy bi Baye Sëñ Jomantour dafa am benn ay taalibe yu nekk fële ci wetu Jaabel si Mour Anita Fall kooku xam nga daaraam bi ma lay wax foofu ñu am fa ay taalibe yu fa nekk taalibe rural taalibe séeréer yi fa am rural Baye Fall yi jàpp séeréer nag indi léegi ñu di ko wax ko Baye Sëñ Jomantour suñu way yëpp mu ne kon de bay boo ñu def ci Sëñ Modou rek wax ko mu dikk ci Sëñ Modou Aminta Fall bi mu dikkee ci Sëñ Modou Aminta Fall Sëñ Modou Aminta ñu ne ko ku ñuy wax Sëñ Jaw Mansour de mooy nuyoo mu ne na ñëw mu dikk bi mu dikkee mu ne ko ñu jàmmante ba noppi mu ne ko man ne sama taalibe séeréer yi dañoo rooraloon sa donga yi ñu jàppoon seen nag loolu la ma fi indi woon mu ne ko ana donga yi jàppoon nag yi séeréer yi Sëñ Modou Aminta ana donga yi jàppoon nag yi séeréer yi ñu ne ko donga yaa ngi ne mu ne nañ ma leen woon bañ leen wooyee ba ñëw dafa dëkk ci poosam xaalis boo xam ne kenn xamul nu mu toll mu jox ko dongo yi ne ko yéen moom dama leen di neexal ndax jëmm ji la ma ko rëbb ba tey mënu ma koo gis yéen ñi fexe ba ma des ko dama leen di neexal ba nopp bu ko defee loolu wax ak moom daan na ko sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñun Baye Fall luñ am ci Serigne Touba ginnaaw yàlla sa way jur la daan koy nettali xase bii ne ko Serigne Touba dafa woo Cheikh Mansour Diaw woo Cheikh Ibrahima Fall mu ñëw ñoom ñaar ñu toog Serigne Touba toog Serigne Touba ne leen suñu borom yabal na fi Jibril léegi nee na suñ ñetti ru yi génn la ci soxla lii la ko wax nee na ñu ne déet nee na Cheikh Mansour jëngal loxo mu xam ne dafa bëgg a wax ne mu ne ko bisimilah Mansour mu ne ko Mbàkke de
sa ruugu seen gi bu fekkoon maa ko bind du ma ko jëlee àdduna ndax mooy defar nit ñi tey ak ëllëg Sëñ Tuubaa ne ko loolu sikkuwul mu ne ko ni ma ko xamee yaa ma ko gën a xam fuuf ndax ci sa xam-xam ci laa ko jëlee waaye xam nga ne Cheikh Ibra Fall bii ab liggéey bu eggagul mu ne ko loolu tamit de sikkuwul mu ne ko waaw Mbàkke man nag Sëñ Tuubaa ne ko yow di suñu borom santatuma ci yow ab liggéey am nga sama ngërëm am nga ngërëmal yonent bi am nga ngërëmal sa borom mu ne ko kon dama fii def nee na mu daal di tàllal ñu def Sëñ Tuubaa daal di ñaan mu génn dem ñu toog tuuti Sëñ Tuubaa di ubbi kees bi ndax ana Mansour fu mu dikk ñu ne ko Mansour dem na ba egsi yu gu mu ne ana Mansour ñu ne Mansour dem na mu ne Mansour dem na rek daa di wàññeeku duggaat ci biir daa toog tuuti rek ñu dikk ne ko Mansour nopp la mu ne nañ ko gaawe mu ne nañ ko gaawee ñu daan koy gaawee daan koy defar daal di teg Sëriñ Abibu Mbàkke moo ñu ko nett bi moom jibi ñoom sama lopp ndax damaa dégg ñuy wax naan Sëriñ Abibu nee na te Sëriñ Abibu buy dund may dund ma ne loolu moom kenn du ma ne kenn nee na Sëriñ Abibu nee na maa ngi dem sama bopp ba ci Sëriñ Abibu man mi maa dem ba ci Sëriñ Abibu ma laaj ko li may bëgg a nett ba ma ko laajee mu ne ma noonu ñu la ko waxee noonu laa ko ni ma Cheikh Mansour keroog bi mu nelawee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ne nañ ko defar ñu defar ko teg nee na bi ñu ko tegee Sëriñ Tuubaa moo génnal boppam jullee ko boppam nee na Sëriñ Abibu nee na man ci sàpp sa laa bokkoon waaye maa ci gënoon a nekk ndaw nee na bi ko Sëriñ Tuubaa jullee ba noppi dafa jiitu nit ñi topp mu dikk ba fii ñu ko denc ci ñaaree mënut a tànkam ne nañ defar fii nee na bi defaree fii ba noppi mu leen koy denc biñ ko dencee mu ne Mansour de lu àjjana xat-xat dana fa amul ngooñ daal ne Mansour de li suñu borom di séddale bu nekkoon ci xotti gerte ci wàllam dana génn Sëriñ Abibu nee na lii bi ko Sëriñ Tuubaa di wax maa ngi taxaw bi noppee mu daal di joxe ñaan mu ñaan ba noppee sëriñ bi génn dem nee na bi sëriñ bi dikkee dafa mel ne ku yore xaal bi mu duggee ci biir kër gi kees gi day tëj di dem ba fa ko soob mu teg fa ñu toog tuuti Sëriñ Abdou Karim Touré ñëw bi mu dikkee ne ana sëriñ bi fekk nee na pënd bi jolle na ba kenn mënut a gis sa morom ñu ne ko sëriñ bi de dafa tëj Sëriñ Abdou Karim bu bëggaan a gis sëriñ bi moom dënn bi rek lay teg ci tàppaat bu tegee ci tàppaat bi tuuti rek ñu dégg sëriñ bi di bëmb di ñëw ana kooku ba egsi ne ana kooku mu ne Abdou Karim mu ne ko xamoon naa ne yow la lu mu doon mu ne ko Mbàkke pënd bi adduna day bëgg tukki wala lu xew mu ne ko dara amut malaaka yi loolu gàttalu si Cheikh Mansour def si seen pënd bi egsi daal ni Mansour de lañ koy gànnalee tey ñeen si xamoon ni nag te benn bu ci nekk tegal genn nit jinne mënuñu koo jeexal kooku noonu ci boppam mooy maam mi Maguette Yade mi ci ñaari waajuram yëpp Cheikh Mansour Diaw moomu moo jur Baye Sëñ Diaw mu jur Aminata Diaw mu jur Maguette Yade Cheikh Mansour Diaw moomu moo jur Soxna Boussa Diaw mu jur Sëñ Boussa Yade mu jur Maguette Yade bi kon bu melee nii war naa mën a mel nii gàcce li ci moom sax nii mu mel ne Soxna Jaara la waroon a mel ndax moom Soxna Jaara bokk benn maam wax naa la ko léegi nee naa la Ahmadou Soxna Bousso ak Seer Soxna Bousso ñoom ñaar maara ma lay jur Ahmadou Soxna Bousso jur Soxna Asta Walo mu jur Soxna Jaara Seer Soxna Bousso mi ci topp moo jur ab sa Njaay mu jur Marandeer mu jur Xëri Maram mu jur Mor Xëri mu jur Soro Touré mu jur yaayam amit la jox kon moom Soxna Jaara la waroon a mel kon su demee ba nga xam ne lii am na kon dafa war a gën a góorgóorluwaat baax saa buñ la waxee ba ne la sama baax na rek am nga aw sas boo xam ne da nga jaa war a nag fexe nag la mu am la am ndax loolu ab tàmbali la rek boo xam ne nit ki la koy am léegi nag mu des li ngay war a liggéey ngir mën a jariñ bu ko defee bàyyi adduna du jublu sa borom kenn ku ci nekk na xam ne fii du ab saxukaay dañ fiy jaar rek di jàll te adduna ginnaaw da nga fiy jaar di jàll adduna moom fa muy mujjee ak yow mooy dana fexe ba maanaam kaw suuf kenn dootu la fi xam kenn ku ci nekk na nga ko xool sa bopp limal say maam ba am na nga mën a wàññi sa ñaar fukkeelu maam rek te mooy sa maam de xamoo sax nu mu tudd xamoo fu mu dëkkoon ay bagaasam xamul dara ab bàmmeelam fu ñu ko denc sax xamoo te boo doon wër adduna doo gis ko la koon kon adduna foofu rek mujjee ak yow ginnaaw adduna nag pare na ngir mujjee ak yow foofu waajal yow balaa mujjee ak yow foofu nga bàyyi ko bala mu laa baax te nit ñi léegi bu ñu dencee ba suuli la ba ñëw bu dikkee sa kër dañuy noose amul kenn ku fekkee ab dëj ñu fay togg ceebu kecax wala laaxu caaxaan wala laaxu bi sax ceeb la ñuy togg te ceebu yàpp lay doon ndox mi day sedd nàkk ji dañ koy def suukar ak lépp lañ ci def ba mu neex ci toog ci taatu garab la ñu toog ak ci baas yi seen waxtaan yow fàttal nañ la da ngay fexe nag ba buñ la dencee bala ñoo ñëw sa kër di noos yow nga tàmbalee noos waaye ñu denc la ba nag ñëw sa kër di noos yow ñu ne la nuus dara jëw noos ak muus nag dañoo niroo waaye bokkul noos ak muus dañoo niroo waaye bokkul da ngay fexe ba buñ la dencee balaa nit ñi ñibbisi
yow nga tàmbalee noonu te Sëñ Tuubaa nee na suñ la dencee bay ñibbisi nee na nit ñi seen keppi daal yi sax da koy dégg foofu nag nga koy dégg nag fi la ñaari malaayka yi dikkee dëj la ci digg bàmmeel bi tàmbalee laa laaj kon góorgóorlu bu baax sax ci ndigal yàlla yi te di ko jëwee te moytu tere ni jaar ci li sëriñ bi digle ñu di ko def te moytu mboolem yi nga xam ne ni bëgg ko da koy tere ñu bàyyi kon loolu naa amoon lu ko ciy wax di leen jégalu di leen baal wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.